dégg nga copain ñoo ngi toog ak tur bi Bathie di électricien Ama Baldé Bathie mun nga présenté wu yaay kan. man maay Bathie. di électricien tous les doomu aadama yi nekk ci dëkk bi. waaw. disponible ku ma soxla danga may jot. waaw. nekk ci tout près Technopole. waaw. Ama Baldé nag maa moom dañu yàgg. da ngeen yàgg. waaw parce que 2002. waaw. ba ma bàyyi jàng. waaw. juddu 89 le 29 novembre. Ama di 89. ma dëkk Gazelle moom mu dëkk Cité Police. suñu kër buñ génnee dem liggéey. télé ci salle bi dama koy tijji. waaw su ma ko tijjee di xool nit ñi fi dugg nan lañ def ba dugg fi. léegi benn jour sam papa tere ma loolu quoi. ne am na kuy laal télé bi jël ma yóbbu ma ci benn xaritam bu naan Bas Baye Bas. gaañu na yàlla ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana. amiin amiin mu nekkoon suñu patron mu dëkkoon ko ñu Fallaye. Ama Baldé ma ñëw ñu nekk ko doon ay xale yarandoo foofu noonu sama jeunesse yëpp ko ñu Fallaye laa ma defee. xanaa jàngee métier yarandoo ñuy dem di dem ba yàlla dogal yàlla def ci man xam-xam. may liggéey suñu patron tellement de responsabilité may liggéey ba yàlla ni mu dogalee Ama guy gi bëre. bañ bëree si lañ tegoon benn taxi. après yàlla dogal ba làmb ji jàllee Ama am benn Ford Explorer Ford bi paan. ba mu paanee maa nga daan liggéey Ama moom moo koy liggéey. su ma ko liggéeyee ba pare ñëw boobu papa mu ngi dund. Ama boobu dem na doon na mag man doon naa mag mu ngi bëre doon champion. yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def ko day xam ne kii champion lay doon. nit ñi sax ñi mën a seetlu dëgg danga xam ne kii champion lay doon. ñuy dem may liggéey oto bi ma ko liggéeyee ma ñëw papa ji daaw ko bàyyi responsabilité. parce que da ko jàppee woon comme xale la. xale la ci moom da koy jàppee comme xale bu ma ñëwee indi oto bi mu récupéré caabi ji. ne moom fii jox ma caabi bi Ama ne ko non oto bi pareegul affaire yooyu noonu mu ree après ma dem. si laay demee di dem Ama ku ne mag la day wax lu ko neex Ama ñoo maase man ak moom. yàlla nag mooy xool nu mu neexee doomu aadama bindee ko noonu. champion bi mu doon la. papaam moo ko waral li papaam doon champion di nga jur sa doom yàlla suñu borom tànn ci koo xam ne day doon champion par force. boo ko nangulu da ngay sonn Modou Lo jëlal Ama Baldé soo ko jëlul da ngay solo sa bopp lu temps bi nag di gën a dem. doole ji di gën a bëri xam-xam bi di gën a yokk. bëre bi di gën a bënn. Ama ndaanaan la ndaanaanu làmb. dëgg la kenn mënu ko ci làmb. su bëree dafay neex. actuellement benn làmb neexul. man de sentiruma làmb. actuellement sentiruma làmb ju neex. benn làmb rek moo neex muy Ama Baldé Modou Lo. loolooy làmb. loolu mooy làmb ji. wallaahi Ama Baldé Modou Lo mooy làmb. mooy làmb ji. waaw Ama nu mu meloon buy nekk xale ku terrible la wala. ndaanaan la woon. non ndax dafa terrible bu muy nekk xale dëgër bopp wala. bu baax non yàlla mooy déggoo ma de. ni nga mel rek noonu ngay mel ba ngay dee. waaw. vainqueur. ca ba ngay xale la ko yàlla di def ci yow. kon Ama vainqueur la. ca ba ngay xale la ko yàlla def ci yow vainqueur. da nga koy judduwaale. ba ngay faatu. yàlla na yéex da ngay doon vainqueur. jërëjëf wallaahi yàlla mooy bindee noonu ni vainqueur ca ba ngay xale lay doon. ba da ngay doonee mag. d'accord waaw nit ñi xamante nañ de. da ngay mais kii mooy Bathie. xaaral ñu xool ko moo ngi dem si copain Ama Baldé moom mooy mécanicien Ama. ak Alaaji Mbay Ama lan ngay wax si témoignage bi la sa waa ji defal nee na moom sa mécanicien la sa lépp la. kii suñu waayam ñaar dañoo yàgg bañ nekkee xale ba léegi. loolu moom nekkul ay mécanicien nekkul dara. waaw loolu moom lu yàgg la wax dëgg yàlla. moom moo xam ne loolu chaque jour benn wax laa koy tuuti élément poussin. waaw tuuti élément poussin. Alaaji ak at doy waar kii. kii day dugg ci ay fil di génn. di fil di génn xam mètre xam phase. xam non kii daal. Iba Kane. kii dafa garaaw de. garaaw si sànce baa ngi. waaw sànce bi. waaw sànce baa ngi fii salle musculation lañ ko bëgg a def. ndeysaan. wax dëgg yàlla. moom boo nekkee ndaw. bëgg liggéey bëgg lépp. waaw te gars yi ñëw jàpp si. waaw dañoo ñëw mënoon a am visa yomb na ko. waaw tukki yomb na ko. boo neexoon dem. waaye gëmul réewam la gëm. waaw mais na ko gars yi jàppale maire bi gars yi. dañoo teg loxo gars yi dañoo teg loxo bu baax. mais Ama yow da nga bëgg Alaaji Mbay seen relation noonu nu mu demee noonu. dañoo bëggante maag moom. dañoo bëggante. waaw xam nga maa ngi naan la sama mag bi moo njëkk gis sama champion waaye kii si la bokk. waaw
moom dama demoon foofu mu ne ma toppal nelaw. yow bàyyi lii yow ñëwal nii yow. bàyyi football bi te bëre. xam ne yow bëri nga maa moom ñoo kii kermes démb. yow kii man la njëkk a daal ci babat. maa ngi moom ñu ko bëri babat ci at. ba Falaye. waaw lañ woo. waaw ne ko woon sa ñaari doom yu bëri. mu woo ma ak Ama. waaw ci laa xamee ni mbër la. ndax boobu bu ñu nekkee ci mbedd bi. mën naa ko daan mais bañ jugee ci géew bi. waaw man xàmmeewu ma Ama xar la ma daane. ñu génn maa ko kii yow la mu naa ma sa papa taxawoon. non kenn du Alaaji Mbaye kenn du Ama jërëjëf. en tout cas daal sànq baa ngi. waaw sànq baa ngi. waaw wax dëgg yàlla moom kon salle de musculation lay nekk. waaw salle de musculation lañ ko bëgg a def. waaw lañ ko bëgg a def pour gars yi xam nga moom sport moom ñëpp koy def. te tëdd bool bi. waaw amul benn salle tam dafa bokk ay nit yoo xam ne dañuy liggéey di wàcc. waaw. waaw mooy loolu am nañ suñu moniteur am nañ suñu lépp. Seer Sagani mooy suñu moniteur mooy suñu lépp. waaw. waaw dañuy woo rek man daal man lu ma gën a nawee Alaaji Mbaye. waaw am na visa France am na visa États-Unis fépp bu bàyyi lépp. te moom dëkkam la bëgg a investir. kon dañ koy ñaanal yàlla ko suñu borom teg. amiin amiin fii dem nañ fi ay millions xam nga lii boo gisee lii. parce que dafa gum nañ fi ay 40 millions 50 millions. waaw dëgg. ah budget la budget la waaw ñaan autorité yëpp ba ñu jàpp ci. autorité yëpp. dëgg la ñu jàpp ci. xam nga maire yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. waaw ak actuel maire bi fi nekk nii muy Cheikh Diop. xam mu teg ñu loxo. parce que ñun ay doom Pikine lañ. dëgg la mënoon nañ jël liñ am jéem ko investir ci leneen. dëgg la mais jàpp nañ ni. suñu gox lañ am. xam nga pour mu gën ñu jàppale xam ni. bu baaxee moom la bu bonee ñun la. parce que ñun suñu jàng sorewul. dëgg la ñun investir rek lañ mën. te investissement bi nekkul lépp 100% day jógee suñu poos. dañuy jël li nekk ci poosu Seex. waaw ñëw jël li nekk ci poosu Ama. waaw ñëw jël li nekk ci poosu keneen ak keneen. comprendre nga. ñëw def fi. dëgg la comme xam nga il faut ñu jàppale ñu. waaw lii moom budget bu lourd la quoi. quand même parce que loolu rek mooy vision bi. dëgg la waaw fii. voie bi voie sportif la. waaw boo la fi 17 heures fekkoon da ngay jommi. day fees dell. loolu moo tax fii depuis 2017 maa ngi fiy def ci maamu. def naa fi restaurant. waaw doxul. ma fiy jaay sandwich. su ma toogee sandwich ba pare guddi gi maay lekk sandwich. parce que nit ñi duñ fi ñëw di yéen sandwich. dafa xaw a ginnaawee. waaw léegi investissement bi nga fi mën a def. mooy nga collecter. waaw xam nga ñaan waa mairie bi ñu jàppale la. accompagner la. nga mën a investir pour sport. parce que arène nationale bu nekkee nii. EDK nekk ne. milieu bi milieu sportif la. xam nga te dina wàññi lu bari. agression yi doon am fii amatu fi. xam nga nit ñi bu ñu jëlee taxi jóge Dakar bu ñu ñëwee dañ naan nañ ñu may ci lavage bi wala ci salle musculation bi. ñu wàcc. parce que mooy ëpp sécurité ci ñoom. xam nga ñu ñaan ñëpp ñu jàpp ci. salle bi nu muy tudd Ama Baldé lay tudd wala Alaaji Mbaye wala Falaye Baldé. salle moom ku ne tëll dugg da ngay gis nga di photo Ama muy ci quoi. salle Fodé Doussouba. salle Fodé Doussouba. waaw parce que Ama moom ñun. mooy suñu produit. mooy suñu produit mooy seen ambassadeur. mooy suñu produit final. am produit minime dafa am. produit milieu. produit final. mooy suñu produit final. ñun moom lañ am moom lañ xam. bu boobaa sax mbëru Pikine nañu bàyyi jóge fii dem ay Wakaam ak Dakar. di pour loolu la rek pour loolu la rek. parce que ñun moniteur bu mag a mag la. ak sëñ Bamba. moniteur sama combat yi bëri maa ko yor. xam nga mbër moom xam nga mbër boolul def. waaw di digalee xam nga moom. day digle xam nga dafa neex digle. ay ña soo. arrière. waaye mooy borom diini. flexion. dafa fort si diir. tey waa am na combat buuse moomu buuse. dëgg bi yëpp ñooy naan Alaaji Mbaye entraîné wu entraîné man mii laalo. waaw. wallaahi lu muy entraîné man dama ko entraîné. déedéet kay. billaay si wàllum suuf ak yooyu. franchement mooy loolu. sport wax dëgg sport moom. xëy na nag defet moo war a am ak. waaw non loolu la rek ay daanu bëf loolu la rek. waaw dañoo bëf. waaw dañoo bëf mais troisième fois bi day am Ama. final bay tax sama bisal. final bay yokk tax ma bisal entraînement nekk sama añ sama. Boucher dégg nga sa copain lu mu wax de. lu mu wax ma ne. Boucher laay waxal Boucher dégg nga lu Alaaji Mbaye wax. non kooku baaxuma ci moom. kooku baaxuma ci bàyyi foofu muy wax rek. bu sa naka ne tàppal la ba ma ko tëjee sama néeg dama xaajal mu ne wuyaay yooyu. loolu laa ko keroog bii su ma ma ne ko sama gars yi jërëjëf kontaan naa. sama gars yi jërëjëf kontaan naa mais merci kontaan naa vraiment yàlla na bu may ñëwaat fii fekk na matériel yëpp mot. waaw pendu bu blanc incha allah d'accord tout neuf jërëjëf. kii lii man rek maa ko am Sénégal kii kan la kii mooy kan oto champion bi Alaaji Mbaye. waaw ñu fekk la ngay dóor waar. waaw liggéey rek waaw. faut travailler. pour lan pour gagner de l'argent. waaw pour nourrir. pour nourrir bien manger. mais oto bi kooku moom. di oto Ama la. oto champion bi la. oto champion bi moom ngay raxas nii. waaw. gars yi gis ngeen oto champion bi. oto champion bi Alaaji Mbaye gis nga bu bëreewul mbër day am métier waay ñu seeraan ko nu muy liggéeyee.
ñu seetaan Alaaji Mbay nu muy liggéeyee mbër day am métier bravo Alaaji Mbay mbër day am métier gis nga fay na contact bi ñu xool ban après lu muy def Alaaji Mbay ñu xool après lu muy def mbër day am métier mbër day am métier nee na oto Ama Baldé lay raxas nii nga jël na omo bi ah Alaaji Mbay félicitations. ah mais il faut travailler yaa ma gën a xam. il faut bien travailler. amul métier bu bon. y' a pas de sous-métier. y' a pas de sous-métier comme on dit. jaajëf waay Alaaji. Alaaji a ngi ni ñu ngi koy topp de. raxas na deuxième pono bi pono kanam yi lay raxas. waaw ma bu la jël. ah maa ngi ne di woote téléphone. ci la ne. maa ngi ne. maa ngi ne de. waaw maa ngi ne. faut travailler. grand la nga wax si Alaaji Mbay. Alaaji Mbay. waaw. waaw. yàlla may ko carrière bu rafet ndax moom. waaw. ça fait plus de 15 ans maag moom. yéen ñaar. mais wax dëgg yàlla li ma koy ñaanal mooy champion boo xam ne àdduna yëpp dañ koy dégg. dëgg la amiin. ak teranga joo xam nee na nga ñaanal ko entreprise bu mag a mag. képp kuy dund ci àdduna. xaj ci ñaxam. dëgg la di jëriñu ci ñaxam. dëgg la loolu rek laa koy ñaanal jàmm. jàmm ak nit salaam bu amee jàmm ci àdduna rek. defe naa mën naa am lépp li ko dese ci biir. dëgg la ñu xool yàlla defal jàmm. Alaaji Mbay nga ba léegi moom ci liggéey bi mais Alaaji Mbay raxas oto ñaata temps lay jël. maximum 25 minutes. waaw. D'accord mais là bas am na morning gaayin copain. kon dëkk bi amal loo dundee rek. mais copain waxal secret bi nag gaayin. dëkk bi amal loo dundee rek. mais copain la raxas am na amul morning. am na xaalis. mais lu tax mu sama copain di deedeelu. amal loo dundee rek. il faut ñu jàpp ne doo tey. amal loo dundee rek. D'accord. lépp ay wax la. kon tey su ma fa andi woon sama oto pour raxas ko ñaata laay fay. yow boo ñëwee doo fay. non mais dama bëgg xam prix pour gars yi bëgg ñëw fii. yow boo ñëwee doo fay. mais raxas oto ñaata lañ koy fayee par oto. oto comme 4x4 bi tey boo ko doon raxasee ñaata la bii. mën nga ko raxasee ay 2500. 2500. 2500. ñaata yoon journée bi ñaata oto nga siy am. wala ça dépend rek journée bi ñaata ngay wàccaale. journée bi mën nga am ay bu neexee ba neex mën nga am ay 12 oto 15. 15 oto. waaw. comme fête bi nii day neex de fête bi nii. waaw dimanche nag moo gën a kii quoi. dimanche moo gën a kii. dimanche bi gars yi. samedi maamu gars yi entretien yi raxas rek. moo gën a mooy gën a jax quoi. moo tax gars yi duñu la gis léegi làmb ji dimanche lu bari de. non dimanche yëpp nag. maa ngi ñëw làmb ji de. waaw ñëw mais damay raxas ba 4 heures doo ko dem. waaw ba 4 heures doo ko dem. li nga jàkkaarloo nii salle musculation la. gars yi nee na fii salle de musculation la ko bëgg a def. sama waa ji investisseur la de. yow ñaata employé nga am. donc fii depuis 2017 maa ngi. ma ne ñaata employé nga am. ma 10 employés. 10 employés. waaw. liggéey bi nu muy demee. waaw dañuy liggéey rek parce que on est famille lañ quoi famille lañ. famille ngeen. mais nekkoo patron bu metti de. non fii amul patron de. non. jox ñu bëgg mu naan. non booy xaaral booy ataay bi kay xanaa sama waay ngay jox mu naan ngay ma filmé. waaye ngi bomb de. waaye ngi bomb. mais Ama looy wax ci sama copain. Ama looy wax ci sama. suñu société la. Ama la nga wax ci Alaaji Mbay ñu fekk ko fii bi muy Joob xam nga Dóor waar. non Alaaji ba mu juddoo ba léegi Joob la xam. ba mu juddoo ba léegi jàmm lañ koy ñaanal yàlla ko suñu borom defal jàmm. dëgg la moom doomu Pikine la. waaw dafa war a am fii lu nekk biir Pikine. wax dëgg yàlla. dëgg la waaw dañuy ñaan nag ñëpp na ko ñëpp ñëw jàppale ñëpp. mais gars yëpp. waaw moom doomu Pikine la. kon mbër dafa war a am métier. waaw moom mooy loolu. moom mooy lépp wax dëgg yàlla. lu ñu mën a am ci àddunaam yëpp. daa ñëw invité ko fii. dëgg la xam nga ànd ak moom. boo bañ a nit ñi ay affaire utal liggéey. waaw dama ut na métier ut na liggéeyam. bu ma neexoon nag di wër ci dëkk bi ñaanaat def lépp. waaye def na lu ko jaay yàlla gën a dégg. moo nga ñëw invité leen fii di ñoo ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm rek. grand la nga wax si Alaaji Mbay ñu fekk muy Joob xam nga tur bi nan la.
Pape Serigne. Pape Serigne waaw. ku am jom a ngi nii. waaw waaw ku bëgg a bigit. boo xamante ne xaarul kenn si benn. dëgg la waaw liggéey rek moom moo ko ñor. waaw di ko ñaanal li mu sumb nii suñu borom defal ko jàmm rek. waaw ñëpp a gis seen bopp. parce que nitu nit ñi la quoi nitu nit ñi la franchement. d'accord billaahi. mais Ama est-ce que boo àndee bi sa auto commerce di nga fay nag. non damay fay tey fayeeku na ma de. ah day fay léegi na sa 2500. léegi na sa 2500 quoi. tey fayeeku na ma. tey dara damay fay. ah day fay donc Alaaji. Alaaji sama copain nee na gaañ fay na de. non kii day fay kii. day bomb lu bari. day bomb lu bari. non kii bu la fay da ngay wàcc. da ngay wàcc. da ngay wàcc ji bi la géebul ji bi. gaañ Alaaji mais li ngay soufflé nii nu mu tudd li ngay soufflé nii. li mooy seeri. mooy seeri. jeebi. waaw dafa am représentant am chef d'équipe. waaw. kii baa ngi ne chef d'équipe baa ngi ne Babacar. waaw Babacar moo nekk Babacar ziar naa la. Babacar a ngi ne mooy chef d'équipe bi yow nag. suñu borom ngi nii. représentant. waaw. maanaam capitaine d'équipe bi. waaw moo nekk nii mooy Thio capitaine. Thio tax nga de. Dóor waar rek. lan ngay wax si Alaaji Mbaye mu ñëw ubbi lii entreprise bu mel nii lan nga siy wax Alaaji Mbaye. Alaaji moom war naa mën a am sax lu ëpp lii. dëgg la bu baax la. borom Pikine. en tout cas daal ñu koy ñaanal yàlla may fan wér. ak teraanga bu bare. teraanga bu bare bare. job bi moom mooy loolu. mooy loolu. job kat la quoi dóor ko waar. Alaaji Mbaye entreprise bi nu mu tudd. mooy eau de lavage te nag eau de musculation. parce que ñaar yooyu ci la ñuy yëngu. waxaat ko. eau de lavage eau de musculation business. moo nekk nii. moo nekk nii nekk quoi bëgg waa mairie bi. di jàppale ñu ci. waaw soxla nañ seen soutien bu baax daal. parce que ay doom Pikine lañ. fii lañ xam. mais ku wax lavage wax ndox mi facture bi dinañ cher. waaw ndox mi dañ koy bënn quoi forage lay nekk. forage lay nekk. waaw dañ koy bënn parce que Sénégal léegi dañoo développé. waaw. Sénégal léegi. dañoo am ay pompe. waaw. ay pompe yoo xamante ne nii boo gasee ay profondeur ay. du mat sax 10 mètres. parce que fii dafa jege ndox. waaw napp da ngay am ndox quoi. waaw da ngay am ndox. waaw da ngay am ndox. d'accord. parce que fii ngay gis ñëpp ay ndox la woon. ndox la non fii xam naa fii ñëpp fii ñaay la woon. waaw bañ nekkee xale. dëgg la. xam nga. loolu la quoi. mais ba yow tamit ñu ngi lay kontaan ci bu baax non yow ñoo far. waaw parce que yow. mën naa ni yaay capitaine journaliste yi. waaw yow lamb dala war a fay. dëgg la yàlla baax lu ne ndax lamb. dëgg la dëgg la ak sëñ Bamba. dañ ko lu ne ndax lamb. ñun fi lañu lépp fekk. dëgg la donte ay xale lañ. mais lu bëri dañ koy fàttaliku. dëgg la di la ñaanal yàlla mu dugg rafet. amiin amiin. liñ ci séntu tamit. yàlla jàppale la si nga am lépp. dëgg la waaw parce que loolu rek mooy àdduna. alors après ay promoteur yu la seet si. xam naa ne mer nga fanaanoo de wala. pour l'instant damay laabe moom. da ngay laabe. waaw pour l'instant damay laabe. da ngay daw géew bi ba si kanam. damay laabe. mais depuis boobu sa copain ngi wax rek. sa copain bi la daan ba léegi mu ngi wax rek. non daf ma daan ko. dañoo daana. da ngeen daanan. waaw. kon da ngeen war a def la bel. non mais tey gars yi léegi dañ ne ma. moom ko bëree ngeen nga daan ko. waaw. ngeen bëriwaat mu daan la. waaw. léegi final bay def yow léegi laabeel ko ci kanam. waaw. après que final. mais loxo bi moo ngi tane. non tànk bi la woon. tànk bi moo ngi tane. waaw mu ngi tane. mu ngi tane bu baax quoi. kon yaa ngi ci finition bi nii. waaw maa ngi ci finition bi après biir gi laay jël ko nga nii laay laal. après pare quoi. d'accord. damay wàccee omo bi rek. nee na day wàccee omo bi. nga oto bi xam nga bu muy dugg fii sànq melul woon nii. Ama da ngaa war a yokk sa loxo. oto bi bu muy dugg fii sànq melul woon nii. gars yi beral nañ ko loxo de. Ama gars yi beral nañ la loxo. Alaaji Mbaye toujours en œuvre. nii la de. mais Alaaji Mbaye xam nga lu ma gisul te ay tenue sa gars yi sol tenue. ana tenue yi nag génneel tenue dañ koy yóbbu fóot. waaw. bi day gaaw a trip quoi. waaw jox ko ataaya bi. Alaaji Mbaye ngi laaj ataaya de. gis nga oto bi melul woon nii bu muy ñëw fii sànq. waaw. gis nga de loxoti na ko. waaw. yii de suma fi duggee ngeen TikTok moom.
alaaji maa ngi naan ataaya même man sax maa ngi naan. alhamdulilah. ay waay. nga de bëri wuti leen métier. bëri wuti leen métier bu leen mise wu rek si làmb. mbëri wuti leen métier. lan ngay lancé ci loolu mbër un métier. waaw parce que làmb yàggul. làmb carrière bi 45 ans la yem. waaw xaw ma 46 ans. waaw te 45 ans nee nañ yaa ngi sa digg ndaw. waaw kon bu fekkee boole woo woon ak liggéey. waaw dañuy rafet njort rek quoi. dëgg la parce que arrivé yàlla moo ko yor. waaw mais yow jàmm da ngay jéem. da ngay jéem. mën nga bañ a am benn coono nga arrivé. am lépp. am lépp. waaw mën nga daj ay coono bay bëgg a dee. waaw say soxla du faj. dëgg la waaw mais rafet njort ci ku teel a xëy di ko di quoi. waaw parce que yaakaar nañu foofu lay tane. lamb passion la. waaw te sport la. sport ci jaamu yàlla la boobu. dëgg la mais teewul da nga koy booleeg dara quoi. dara dëgg la waaw loolu la. donc moo ngi si finition yi. loolu la rek. moo ngi wàccee omo bi. parce que dëkk bi dafa bëri ay action ah. du ko gat. dëkk bi dafa bëri ay affaire. ñu bëri ay affaire. waaw. sama waay yi jël na. nu mu tudd sax. Thio la capitaine jël na. waaw capitaine Thio. capitaine jël na. waaw. am suñu capitaine rek nii Ousmane. Ousmane na nga def. Ousmane ziar naa la. Ousmane da nga sedd de lu xew. waaw day doog a ñëw moom day bitanti rek. day bitanti rek. xanaa mu nga ko jox demande d'explication. mooy électricien bi nga xamante ni Pikine moom lañ am. mooy électricien moom ñoo yarandoo. waaw taxawal ak moom. waaw te ku ne xam na ne ndox dafa sew. waaw comme booy raxas oto bi. waaw ñàkk yeneen saa ndox yi dugg koo xamante ni yow yabaloo leen fa. waaw léegi moom da ciy am wàll. comprendre nga. moom lépp loo xamante ne fii du garage la garage la ni fële. waaw bu yoree employé. nekk xale bu ndaw teel a jàng métier. ñi ko bëgg bari. mais tey jii buñ ko soxlaa. day bàyyi lépp ñëw defal ñu lu ñu bëgg. dëgg la comprendre nga. ñu koy ñaanal moom tamit li bëgg si métier bi yàlla defal ko quoi. dëgg la jërëjëf amiin. may gërëm ñi nga xamante ne ñoo si jàpp bu baax. mooy kan. muy sama nijaay Aliou Diaw Niang. Aliou Diaw Niang sama waay a ngi lay. waaw gërëm sama papa Ndiogu Mbaye. sa papa Ndiogu Mbaye. gërëm sama nijaay Issa bu baax a baax. sa nijaay Issa bu ñu koy gërëm. waaw gërëm bu baax ki nga xamante ne mooy Prince Koumé. Prince Koumé. waaw kooku liggéey la bëgg. waaw booy liggéey da lay jàppale. parce que dafa bëgg lu mu liggéey. un travailleur. un travailleur aime un travailleur. di gërëm ki nga xamante ne mooy Xaadim Diagne bi Yacine. waaw sama xarit sama doomu nday. xam nga di gërëm bu baax. Serigne Diop borom technopole borom moto bi. moom ñëpp ko bëgg. dëgg la amul noonu. am na kàttan macha allah. mais day nuyoo di baale. te loolu dafa jafe. kii gars yi nga xamante ne non waaw. mooy loolu moo ko amal neexoon nañ ay jumeaux lañ dañ leen di jaawale sax. waaw di gërëm Xaadim Diagne bu baax. di gërëm Prince Koumé. di gërëm waa Kër Tabax mi di service gauche droite. Ndiogu Gueye. di gërëm Mbacke Kassé. Xaddafi. di gërëm Zano. sama nijaay. di gërëm Lamine. xam nga Lamine Samba. waaw di gërëm Xaddafi maa ngi waxoon naa ko. waaw di gërëm ñëpp ñi nga xamante nañ ciy jàpp. waaw mais fii location wala yaa ko moom. non fii kenn moomu ko. waaw boo déggee man la kenn moomu ko mooy yow mii ci nga bokk. waaw non non place bi da ngay fay mairie na muy demee. waaw mairie faa nga fay leen. waaw mairie faa nga fay leen. waaw mais projet bi commencé na fay mairie mais projet bee ne. ñu ngi ñaan yàlla. mairie bi accompagné na. jàppale ci bu baax. xam nga maire bi fi nekk muy. mais est-ce que soog nga sa daal seeti Timbo wala maire commune yi. waaw fii maire moo la koy jox pour nga mën liggéey. waaw man est-ce que seeti nga leen pour ñu ut dimbal ñu jàppale la. waaw maire bi fii doog a nekk nii ma instant moom day doog a toog installé gul quoi. waaw dañuy bàyyi ba mu féex incha allah. parce que moom sportif la. waaw ay projet am sport ci la bokk. waaw kon yaakaar naa ne dinañu teg loxo bu baax. dinañ jàppale ñu koy ñaanal. di ñaanal bu baax Rama Maki. comprendre nga. waaw sama jigéen waaw suñu jigéen la. ñu juddandoo ak moom yarandoo ak moom. bu baax waaw. di ñaanal bu baax a baax a baax képp koo xamante ni rek. yaa ngi ñuy bëggee. ci ni nu mel parce que man. Pikine seen fleur laa fi rek. waaw comprendre nga. jàppee wuñ ma sax mbër. dëgg la dañ ma jàppee koo xam ne dama leen di bégal. dëgg la comprendre nga. ci anam yëpp. xam nga ñaanal sama sëriñ si Aziz Abo Mbacke. yàlla bàyyi ko fi yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax. yokk ko. comprendre nga. di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñëw fii di raxas. yàlla na oto yi di tilim. di gën a tilim yàlla na oto yi di tilim. di gën a tilim ñu ngi ñëw di raxas. madame ay raas ci kanam ngay raas. waaw kay ci kanam ñëwul. xam naa ne oto bi moom kenn du ubbi ci biir xool de parce que lii oto waa ji la. xam naa ne ci biir moom kenn du ko xool de. nan nga ubbi. yee est-ce que loolu Ama dina ko nangu. lii salon Ama la de. yee.
di salon Ama la di est-ce que Ama nañ ko ubbi ah man daal du ma wane li nekk ci biir xaaral ma yem fii sama vidéo alaaji kay tàggatoo alaaji du ma dugg ci biir ak kii bi du ma wane ci biir li nekk ci oto bi wala bu dara nekkul ci biir nag dara newul mais xam nga boromam newu fi am na client ma xool nu muy wax ak client bi ñu xool alaaji may nu muy wax ak client bi am na client am na client am na client alaaji may am na client en direct nag lañ ko am en direct nee na ko viens alaaji may nee na ko viens alaaji may nee na ko viens là alaaji may nee na ko viens là c'est bon oui c'est bon nee na ko c'est magnifique madame bi yéegal na vitre xaaral ñu laaj madame na nga def madame ça va alaaji jërëjëf amal jàmm yow tamit yàlla na entreprise bi gën a màgg gën a kawe dëgg la ñoo far jërëjëf gars yi équipe bi mënul taxaw ni ma amoon photo équipe gars yëpp ñëpp taxaw waaw gars yi taxaw leen ma am équipe bi yëpp grand gars yi taxaw équipe bi waaye tamit dóorkat la de waaye moom moo tardé woon dégg nga lii lay dóoree yàlla kaboo la kii xanaa secrétaire bi la secrétaire waaw jël naa ko kenn dootul baasaat ok sama gars yi jërëjëf merci